wa in saha su fekkee dafa juum ani sujoodi bàyyi ab sujood aw zooxima wala dañ ko xatal moo ko tee sujood aw naasa wala dafa gëmmeentu moo ko tee sujood xataa qaama al imaam ba imaam jóg ila rakaatin uxra jëm ci beneen rakk mu door koo yëg nu seet ba tey foofoot fa in tamia su yaakaaree fii idraakil imaam yi ci mën a jotam imaam qabla aqdi rukoo yi balay fas rukoo boobu kon na gaaw boog def sujootam ñaari sujootam jóg taxaw fekk yi limaan rukoogul ba tey dara manqué wul dara waragu ko leneen mu ànd ak imaam wa illaa bu yaakaarul li feeg rukoo moom du ko fi mën jot ba tey na woon ca bu jëkk tarakahoo na ba sujoot ba wa tabiat imaama te mu topp imaam fekk ko fa mu ne bàyyi rakk bii raw na ko ndax sujoot raw na ci wa qadaa rakatan na fay rakk uxra aydan batan na mu defoon ci ba ko rukkoo rawe wa xaytu qada rakata fu mu fayee rukkoo rakka moo xam masala mu jëkk mi nga xam ne rukkoo ko rawoon wala bu ñaareel bi nga xam ne sujooti ko raw fu mu fayee rakk fala sujoot alayhi booba sujoot dootu ko war maanaam sujoot bu muy def ay baada salaam ak yooyu dootu ko war illaa an yakuna lu dul bu nekkee mu shakkan doon ko sikki sàkka fi rukkoo ay ca rukkoo ba ca rakk bu jëkk ba nga xam ni dëgg la fay na rakk waaye li ko waral da doon sikki sàkka man ni ñu ma buuxe sama rukkoo ba ma def wóoruma daal dana baaxam ndéet waaw bu boobaa dafa war a fay rakka googu nag bu dee noonu nag dafa sikki sàkka woon kooku kon nag dana sujjóot baada kay bu fayee rakka ba noppi ndax lu tax mën na am boo demee baaxoon te kon rakka bi mu julli gannaaw imaam ziyaada la ci jullit gi gannaaw sëlmalu imaam looloo tax muy def baat awi sujjóoti mbaa sujjóot baat da ca doon sikki sàkka moo rukkoo bi bu fekkee ni daal ma ngi fay rakka ndax dafa sikki sàkka bañ ko buuxee sujjóot ba baax na wala baaxul rukkoo ba baax na wala baaxul kon dafa war a fay rakk waaye dana sujjóot baada ndax mën na lee am doole rakk gi yokk la di baaxoon wa man jaatu aqrabun ko